dem xool si yaa ni ndeysaan lu ne wax naa ko ana ñu bëgg borom Ndiassane maa ngi ñaan sa barke yàlla way wi siiw lool ci réew mi ak bitim réew yow damay munaa yéen ñëpp la ilaha illallah sayyidina rasulullah yamukum Ndiassane ya damay munaa bismillahi rahman julli ci maxtaar déglu leen cofeel piir jëm ci doonay Muhammad la ilaha illallah ndeysaan benn bis dama toog sama yaram wi di lool mu mel ni dama tawat ngir doonay Muhammad defe ni lii tawat la wala yaram mu dis la ndeke bëggee la may gaar ci doonay Muhammad la ilaha illallah na riir Baba Baye waaw waaw jërëjëf li ma dal lu la dal lu ko dal lu ñoo dal li ma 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 dal ku cofeelu layla dawiitu musalma sama xol bi moo feesa doonay You're